ba léegi ñoo nekk noonu arbitre sifflé waat na Baye Ndiaga Boy Diobass kan Baye Ndiaga at Boy Diobass Baye Ndiaga at Boy Diobass ñoom ñaar bi ñuy mujj fii ku ne defet nga fi jëlee kii Zo Technique moo ko fi daan kii Jacob Baldé moo ko fi daan waaye ñoom ñaar bi ñuy mujj Thiès ñoom ñaar ñëpp defet lañ jëlee woon Thiès kii Boy Jaxaw bu Samba Diaw moo ko fa daan kii Pambaay bu Ersan moo ko fa daan kon ñoom ñaar dañoo jóge région de Thiès am fa defet ñëwaat Dakar am fi defet ay ñu boolewaat leen nga ne Boy Diobass at Baye Ndiaga ndeysaan combat spécial baa ngi noonu Baye Ndiaga Boy Diobass Leewtoo baa ngi gaaw Leewtoo baa ngi gaaw grand combat bi nekk diggante Aboy bu Tëngéej ak Thiatou Montagne bu Colobane Sitor nee na ngeen bëre Sitor nee na ngeen bëre ndeysaan Boy Diobass Baye Ndiaga Boy Diobass ñoom ñaar ku ne am nga benn avertissement Baye Ndiaga door na Baye Ndiaga door na Boy Diobass fayu Baye Ndiaga dafa door Boy Diobass fayu Boy Diobass Baye Ndiaga Baye Ndiaga Boy Diobass Baye Ndiaga Boy Diobass Baye jàpp la bëgg ñu ngi xeex ñoom ñaar Baye Ndiaga ngi doxat ci kawam Baye Ndiaga Boy Diobass Baye Ndiaga ngi dox ci kawam Baye Ndiaga door na Baye Ndiaga Boy Diobass Baye Ndiaga Boy Diobass ndeysaan ñu ngi xeex ñoom ñaar xeex ñu toll nii bëriwuñ dañuy xeex Baye Ndiaga demande ardo